direction de la santé mère-enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Branco Badio bi moo xëy di jàllaañoo ci journal yi tey yéenekaay boo fekkul kanamam fekk nga fa aw turam Les Échos mi ko tuddee woon démb pataas bu tàng bi ci loxo état bi xëy na tey di ñu wax ne Sénégal faxasu na ca pataas bu tàng ba gàll nañu koy tuum moom Juan Branco ba génnee ko ci réew mi tere ko nag mu wax ci dossier bi ak nu mu ci mën di waxee anki dina kay bind ne pataas bu tàng bi Ndakaaru delloo na ko pare Libération di ko dëggal ci xëtamu njëkk li mu bind mooy pataas bi lakke di Juan Branco Sénégal delloo na ko France démb ba muy jono ak juge bi Libération mi ngi ñuy xamal ne amul benn yoon boobu bind ko gémmiñam wax patt la def ba ni face à face bi jeexee ca la ñu ko placé contrôle judiciaire dajaleel koy dëbësam génnee ko réew mi la Sénégal gis ci ak expédition express maanaam génnee ko gaaw la ñu ko génnee réew mi li ko waral journal L'As mi ngi ñuy xamal ne ay pression yu ñu teg ci kaw Sénégal ci la bokk journal L'Info mel ne ku yéemu ci li xew démb ci tribunal ci mbiri Juan Branco yéenekaay bi nañu keroog samedi lañ ko teg loxo ca gànnaar indi ko Sénégal yóbbu ko ci rëbës démb ñu libéré ko mu di dogal boobu yéenekaay bi nee nañu ba mu jibee bare nañu ci am betteel Walf Quotidien nañu kon coow li fii lay mujj tout ça pour ça mbambuleeg jalti yi ci mbiri Juan Branco ndeketi du mujj fenn fudul ci sa waay dellu ca say mbokk foog peuple ne ko moom ko yëf yu doy waar la def ne jàpp nañu ko tëj ko libéré ko lépp ci 48 heures bés bi le jour tuddee dossier bi dossier farce ak direct news nañu Juan Branco libre na ba libéré waale maître Babacar Ndiaye ak maire Sangalkam di Pape Sow ministre de la justice garde des sceaux di Ismaïla Madior Fall di ñu wax ci xët mu njëkk anki dina kay ne gisuñu solos tëye Juan Branco ci kaso bi yi mu wax moom Ismaïla Madior Fall source mi ngi ñuy wax ne yamu rekk ci loole ndax ci conférence de presse bi mu woote woon démb moom Ismaïla Madior Fall wax na ci libération bu Branco ak bu maître Babacar Ndiaye wax na ci teg loxo gi ñu teg loxo maire bu Parcelles Assainies Jamil Sané ak maire bu Sangalkam Le Quotidien xëy ñu yeggee li Ismaïla Madior Fall wax ci mbiru Ousmane Sonko Ismaïla Madior Fall nee na Sonko feebarul te ci xibaar yi ma jot nekkul ci grève de faim bu weesoo li mu wax ci mbiri Juan Branco wax ko ci mbiri Ousmane Sonko Pape Alé Niang Sud Quotidien nee nañu Ismaïla Madior Fall wax na démb it ci mbiri watab minibus Tata bi ñu dogaale woon ca Yaraax taaloon ko ak i cocktail molotov ba ñaari doomi aadama ñàkkoon ci seen bakkan lu ñeel boobi le attaque journal Source A xëy na di ñu leeral ci xëta mu njëkk fa enquête ba toll fi ñu tollu tembe li ñu bëri bëgg xam l'observateur xëy na ca dem ba jeex ubbil yéenekaay bi kan la Macky Sall di tànn samp ko ne candidat Benno Bokk Yaakaar laaj la boobu l'observateur nee nañu ba léegi kenn tane wala ci tontu li waaye jamono ji guerre de soutien yi ci diggante premier ministre Amadou Ba ak président conseil économique social ak environnemental di Abdoulaye Daouda Diallo guerre de soutien baa ngi mel ne tulleeg màlle ci ñi taxaw ne Amadou Ba la ñu bëgg mu doon candidat moom la ñuy jàppale bëgg ji fer l'observateur ne nañu ràññee nañu ci ay responsable yu ci mel ne njiital UCS Abdoulaye Baldé ràññee ci Seydou Diouf président commission financière assemblée nationale ràññee ci honorable député Ali Mané moom président conseil départemental bu Nioro bi di Ali Mané l'observateur mi ngi ñuy xamal na leen ne ci biir parti socialiste gi mu bokk responsable yu bari yu fa nekk Amadou Ba la ñu bëgg mu doon candidat keneen ki ko bëgg ba waxal ko boppam ci l'observateur mooy Lat Diop ci waxtaan yu mu xëy def ak waa l'observateur moom directeur général bu LONASE bi ma nga fay xam ne meilleur choix mooy premier ministre Amadou Ba mu ne amul sikki sàkk ci ne candidat bi gën ngir wutu Macky Sall Amadou Ba la Lat Diop ne su ma doon xelal président Macky Sall dama naan ko na tànn Amadou Ba ndax critères yi ñuy seet yëpp a ngi ci moom te bu dee ci wàllu politique la jàpp naa ne bu demoon ci élection ci premier tour bi ca la koy gagné ci jàmm akub dal ci ñi samp sinum dënd ne candidat la ñuy ci biir Benno Bokk Yaakaar am na keneen ku ci dollee ko muy Pape Alioune Diallo mi ngi bokk ci convergence des cadres républicains bind na ab lettre président Macky Sall ba wax ko yéene mu di doon candidat dim bi def na conférence de presse ca Kees moom Pape Alioune Diallo fa la ko siiwalee li siiw fan yi ci réew mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national mu di soble si li waral ba ak njëgam xëy yokku ci marché bi ba jéggi dayo yéenekaay bi mi ngi ñu koy wax latir bi nañu ak luñ ci mën di wax fi njëgu soble si tollu ci réew mi jéggi na dayo kilo soble ñaari téeméer c'est incroyable saako soble importé bi doon jar ñeenti junni mi ngi léegi ci juróomi junni saako soble mbay bi doon jar 19000 mi ngi léegi ci 23000 te li ci gën a mitti bi nee nañu mooy soble si kenn mënu koo gis ci marché bi DSL ak seen marque bii di Dekakila direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri cheetetetet mais yow sawaay yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable lu xew mais damay lire ay information waaw xoolal boo bëgg am ay information yu leer nañ et en temps réel duggal ci www.senegal7.com ay information yu wóor man de maa ngi application Sénégal 7 lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng bi te nag application Sénégal 7 am ko yomb na da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew te nag dara du la ci umpu. Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.